إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وسلامه وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه واستنى بسنته إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أما بعد bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bisu àjjuma bu tedd bii di ñaan suñu borom lépp lu ñu ko ci ñaan ak lépp lu ñu ko ci jaamu mu nangul ñu ko bokki jullit yi suñu xutba tey ñu ngi ko bëgg a def ci mbir mu am solo mbir moomu mooy sellal naka la ñuy def ba sellal suñuy jëf naka la ñuy def ba sellal suñuy yéene ak njariñ li nga xam ne sellal jëf ak yéene am na ko waaye itam danger bi nga xam ne nekk na ci ñàkk a sellal say jëf ak ñàkk a sellal say yéene am na ko mbokk yi kenn umpalewul ne suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo bind pour ñu jaamu ko amul lenn lu tax mu indi ñu fii ci àdduna lu dul ngir ñu jaamu ko ni mu ko leereele ci alquran wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuun nee na bindu ma nit ak jinne lu dul ngir lenn rek ñu ne ko loolu mooy lan mu ne mooy ngeen jaamu ko waaye jaamu googu tam nee na amul lenn lu mu ciy sàkku lu dul ñu sellal ko te jëmmam ji rek tax wa maa umiru illa li yaabudullaha lu mu ci teg muxlisina kon jaamu googu nga xam ne moo tax ñu andi ñu fi nee na it sàkku ci lenn lu dul ñu sellal ko mooy lan mooy def ko te jëmmam ji rek tax bañ caa bokkaale ak lenn bañ caa jublu leneen lu dul wut ngërëm moom subhanahu wa taala mbokki jullit yi nañu xam ne bépp jëf boo xam ne sellal amu ca pertement la yàq sa énergie la yàq sa doole la sànq sa coono la waaye itam li ci gën a yéeme mooy sàkkul sa bopp ay bàkkaar la ndax nit dina def loo xam ne tiyaaba lañ ca waroon a am ay njéggale ki ngërëm lañ ca waroon a am ëllëg waaye ay mbugal ak i bàkkaar moo ko cay fekk ëllëg dañoo jële ci Abu Hurayra radiallahu anhu mu ne dafa jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ëllëg yowmal xiyaam ñett ñi sawara di njëkk a lakk ab jàngkatu alxuraan bu ko doon jàngale lay doon ak ab jihaadkat ak koo xam ne daf doon def alalam ci yoonu yàlla ñu ne ko loolu moom yéemi na di mu ne lu tax parce que dañ ko sellalul woon nee na jàngkatu alxuraan bi daf daan jàngale alxuraan ci àdduna jàng ko ba mokkal ko di ko jàngal nit ñi ëllëg yow man xiyaam bu ñëw suñu borom ne ko ndax dimbale woon naa la nga mokkal alxuraan mu ne ko waaw mu ne ko loo ci doon def mu ne ko ba ma ko mokkalee ba noppi de dama ko daan jàngal nit ñi suñu borom ne ko lu tax nga ko doon jàngal nit ñi mu ne ngir sàkku sa ngërëm suñu borom ne ko waxoo dëgg malaaka yi ne ko waxoo dëgg ne ko da nga koo doon def ngir bëgg nit ñi ne yow da ngaa baax da ngay jàngale alxuraan da ngay jàngale waxi yàlla yi te nit ñi wax nañ ko kon fi amoo fi dara ki ci des di ab jihaadkat boo xam ne moom tam bu yegsee suñu borom ne ko xanaa mooyu ma la woon kàttan mu ne ko aha kay mu ne ko loo ci doon def mu ne ko dama ci daan jihaad ci sa yoon wi mu ne ko lu tax nga ko doon def mu ne ko ngir sàkku sa ngërëm mu ne ko waxoo dëgg da nga ko doon def ngir nit ñi wax ne yow jàmbaar nga ku ñeme nga te nit ñi wax nañ ko kon fi amoo fi dara ñetteel bi di ki daan def alalam ci yoonu yàlla nga xam ne moom tam bu yegsee suñu borom ne ko xanaa dimbale mu la woon yaatal sa wërsëg mu ne ko aha kay mu ne ko ba ma ko defee loo ci doon def mu ne ko dama ci doon def ci yoonu yàlla mu ne ko lu tax mu ne ko ngir sàkku sa ngërëm mu ne ko waxoo dëgg da nga ko doon def ngir nit ñi wax ko ngir nit ñi gërëm la te gërëm nañ la wax nañ ko kon jeex na amoo fi dara kon looloo tax ñàkk sellal nekk loo xam ne lu dangereux la te ñooñu nag suñu borom subhanahu wa taala nee na comme ñoom àddunaa leen tax a jug ndax li ñuy def lépp pour nit ñi wax ko àdduna bi seede ko nee na dañ leen di fay seen jëf jooju ci àdduna maanaam nit ñi wax ko ak seede géeg yooyu mooy seen fay kon jeex na yawmal xiyaam duñ fa am dara moo tax mu ne man kaana yuridu alxayaata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum laa yubxasuun kon nag ki nga xamante ni day def lu mu mën a doon
war na koo sellal te di ko def ngir jëmmi suñu borom kese ndax suñu borom nee na lépp looy def bëgg ma nangul la ko man damaa fiir bul ma booleeg dara li ngay def na sama jëmm ji rek tax moo tax mu ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada loolu nag mooy lan mooy bépp jëf ju baax boo ko dee def na nga ciy sàkku ngërëmal suñu borom te bañ a bàyyi xel ci nit ñi di wax ndax nit ñi moom di bëgg ñu lay tàggat di ragal ñu lay xas ba tax ngay def loolu ku gàtt xel ak pertement mënu koo weesu ndax nit ñi moom su fekkente ne li ngay def dëppoo naag li ñu bëgg rek ci lañ lay tagg su dëppoowut ak li ñu bëgg ñu daal di lay xas moo tax Cheikh Ahmadul Kabir di wax ne ñaara ngi nii lu waay yàqule moo la ko yàqal mooy lan bëgg ku la tagg ak ragal ku la ŋàññi maxaafatu zammi wa xubbul madhi li shaxs yujibaani kulla xubxi kon nag mbokki jullit yi li ñu war mooy jéem a fexe ba di sellal suñuy yéene di sellal suñuy jëf di sàkku ci mbir yi ngërëmal suñu borom te bañ cee sàkku leneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne dégg na xadisam bu siiw boobu di innamal a'malu binniyat pour wan la ne nit ki lépp lu muy def fay ga mi ngi aju ci yéene jëf ni ko borom Manzuma Saadiya di waxe an niyatu shartun li saairi l amali biha salaahu wal fasaadu lil amal nee na yéene mooy sart bi nga xam ne ci la jëf yépp di aju su baaxee su yéene ja sellee rek jëf ja pay am ca su yéene ji sellul rek jëf ja pay du ca am ndax ku ne xam ne ne xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu ñu tudd léegi sababu wurut bi xadis boobu li ko waral mooy dafa am benn waay bu ñu doon wax muhaajiru ummu xaysi benn waay la boo xam ne dafa bëggoon ndaw suñuy wax ummu xaysi ne ko su fekkee man damay gàddaay waaye su fekkente ne nangu ngaa gàddaay ànd ak man daal suñu demee nga mën maa jël ma mën a nekk sa soxna waa ji daal di dem gàddaay ngir jëli ummu xaysi moom kon kooku yàlla taxul mu gàddaay yonent bi taxul léegi bi ñu ko nettalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi daal di wax ne innamal a'malu binniyat jëf yi daal moom kenn ku nekk na sa yéene toll ak la nga yéene moom ngay am wa innama li kulli imri'in ma nawa kenn ku nekk la nga yéene ngay am fa man kaana hijratuhu ila allahi wa rasulihi képp koo xam ne yàllaa ko bi yonentam a taxoon nga gàddaay fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi kon yàllaa ko bi yonentam gis nañ ko xam nañ ko wa man kaana hijratuhu ila dunyan yusibuha képp koo xam ne nag àddunaa taxoon ngay gàddaay aw imra'atin yankihuha wala soxna soo bëgg a jël muy comme ummu xaysi moomu fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi kooku la mu bëggoon muy jël ummu xaysi jël na ko kon foofu la ak payam yam aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hadiyahu ila yawmi ddin mbokk yi kon li ñu war a def mooy moytu bu baax a baax bokk ci ñi nga xam ne seen yitte yépp mooy àdduna ndax ñàkk a sellal bokk na ci cause yi ko gën a mën a waral mooy nit jël àddunaam wala jël yitteem yépp def ko muy àdduna te àdduna kër la goo xam ne day jeex képp ku am xel nag doo ko jënde kër goo xam ne bu ñu fa eggee du jeex mukk moo tax yàlla di xas ñi nga xam ne ni seen yitte yépp àdduna la di wax ne ñooñu de ñoo gàtt xel ndax dañoo jël àdduna def ko seen yitte bàyyi àllaaxira waaye feneen tam mu ne ñooñu ñoo gàtt xel ndax dañoo jël luy jeex jënd ko lu dul jeex ndax ñi ngi jël àdduna def ko muy priorité te ëllëg moo gën te mooy gën a des ndax dootul jeex moo tax mu ne kallaa bal tuhibbuna al ajila wa tazaruna al axira beneen aaya tam mu waxaat ne kallaa bal tuhibbuna al ajila wa tazaruna al axira waxaat ne tam bal tu'thiruna al xayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa ba tey maam Cheikh di wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa gis commerçant bu perte du kenn ku dul ki jël àddunaam jënde ko àllaaxiraam fa taajirul xaasiru man qad aathara dunyan ala uxraahu fanzur tubsira kon nag li ñu war mooy fexe ba moytu yooyu nga xam ne day yàq sellal day yàq yéene ju sell muy ay ngistal ak ay déggtal ak bëgg nit ñi dégg la ak bëgg nit ñi gis la te bañ a mel ne waa jooja nga xam ne xëy na ñàkk sellal dafa fees ci moom dell ba mu dugg ci benn jàkka di julli gu rafet julli gu sell sujjóot yi mat rukon yi mat am benn waay boo xam ne mi ngi toogoon ci wetam bi mu ko gisee bi ñu jullee ba noppi mu ràndu ba ci moom
ne ko ah yow de sëñ bi sa julli gi rafet na lool macha allah. waa ji comme am ngistalkat la mu ne ko li nga ci xamul damaa woor sax boole ci nga kooku moom li ñuy def dara waralu ko lu dul nit ñi dégg ko ak nit ñi gis ko rek. waaye ñu jéem a mel ne salaf yu as-salih mooy nit ñu baax ñu njëkk ñi nga xam ne ñoom la yonent bi yaroon wala ñi yonent bi yaroon yar leen ak ñu mel ne ñoom. am na ku ñuy wax al-A'mash bis dafa toog ci këram mook kenn ci njabootam di jàng alxuraan am nit ku dugg si rek mu jël morsa muur kaamil bi kooku waxtaanee ak moom ba dem ki mu toogaloon ne ko lu tax nga def loolu mu ne ko damay bañ mu jàpp ne bis mu ne damay jàng alxuraan te jànguma ko bis bu ne. kooku de xam nga ne yaakaar naa ne mi ngi jéem a sellal kooku de mi ngi daw tam ngistal bu baax a baax. naka noonu imaam Ahmad ibn Hanbal nga xam ne mooy borom xam-xam bu mag boobu ñëpp xam nga xam ne kenn la ci borom ngir ñeenti ngir yi mos nay doxantu benn bis romb ay xale yi di yéemu ci moom mu dégg seen kàddu xale yi naan kee de mooy imaam Ahmad kee de mooy borom xam-xam bu mag mu dégg ci xale boo xam ne daf ne imaam Ahmad mii de xam naa ne guddi gi yëpp day fanaanee julli te nee na boobu moom tàmbalee gul woon loolu nee na waxi xale boobu moo tax mu ne mbaadu man nit ñi noonu lañ ma jàppee te man du ma julli guddi ca la tàmbalee ci guddi googu la tàmbalee di taxaw guddi gi yëpp di ko julli kon kooku ku bàyyi xel sellal la. waaye nag ñu bàyyi xel ci ne itam nit ki dana def lu baax dafa am bu ma sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nit de day def lu baax te yàlla rek a tax waaye nit ñi dañ koy wax ak di ko ci tagg mu ne ko loolu moom dara nekku ci loolu mooy ne suñu borom nangul gi ñu ko nangul loolu mu defoon moom la teel a tàmbali fay gi fii ci àdduna ba nit ñi tàmbali di ko wax kon loolu bokkul ak lële kon daal yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp yàlla nañu yàlla dimbali àdduna ak alaxira ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب قوموا إلى صلاتكم ورحمة